ñaari rakkaa yu mu julli rek gannaaw fatiha lixlaas ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna buñ ko peesee mën na koo indil li ñu tuddee saadatal abadiyata texe gu dappetoo ñaari rakkaa yu mu jàng yu mu julli gannaaw fatiha inna anzalnaahu fi laylatil qadri fukki yoon ak juróom ñaar li ilaafi quraysin moo xam ci yàlla bu mu doon wala salaatu ala nabi mu fab kurusam xippi ay bëtam fekk jamono jum daan nelaw mu wàññi ci def ngir wut njëggal ak wut yërmande yàlla bu ëllëgee du ko xeeb ndax ñu ko waxee woon rek xeet yépp bëggoon nañoo am laylatul qadr gannaaw laylatul qadr nag ni alquran waxe inna anzalnaahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr salaamun hiya hattaa matla'il fajr suñu borom dafa saxal ne alquran ñu ngi ko wàcce ci guddi ji ulama yi bari ay coow ci laylatul qadr ban bis la ci at mi am ñu ne day wërleelu ci at mi waaye weer wane mën na caa nekk ñooñu wax ñi ci dese liñ gën a dëgër wax ñu ne wëndeelu bu nangu nañ ko nekkul loo xam ne ni dañ naan nangami fan rek ci lay doon waaye nag du génn ramadan ci weeru koor rek lay nekk weeru koor bi lay nekk ñu nëbb ko ngir yërëm jaam ñi ndax buñ ko feeñaloon nga gis koo xam ne du woor du julli ba laylatul qadr ñëw mu woor ko fanaa ne koy julli daal di toog te kon diine ji niñ ko wàccee woon ak sharia ni mu tëddee jaam ñi dañ koy daal di taxañ teg fee suñu borom nëbb ko jaam ngir yërmande sallallahu alayhi wa sallam ne suñu borom xamaloon na ma laylatul qadr bi ma ñëw di leen ko wax mu fàtteloo ma ko loolu dafa wane ni rek waruñu koo xamal nit ñëpp waaye tekkiwul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko weesu na xam ko yonent bi xam na ko xam na lu ko wees sax bari na jaam ñoo xam ne sax amuñu asakay daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xam bu laylatul qadr ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu yëg ko buñ deewoon sax bu ñëwee ñu xam ne guddi gi mooy laylatul qadr laylatul qadr nag bi nga xamee ne suñu borom nee na wàcce na alquran ci guddi googu mu réel mbirum laylatul qadr ba ne wa ma adraka ma laylatul qadr ya muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ndax xam nga laylatul qadr ni mu toll laylatul qadr xayrun min alfi shahrin xayrun min alfi shahrin la di sababu nuzul bi ulama yi am nañ ci ay wax am na ñoo xam ne nee ñu mooy wax ji gën a siiw ci giir banu israil ñenn ñu ne shamsun la ñu ne shamun la tuddoon junni weer yoo xam ne mi ngi koy dund amee kàttanam di dundal guddi yëpp ci julli ak tudd yàlla bu bëccëgee mu dem di xare ci yoonu yàlla ngir di tuubloo ñi réer mu amee junni weer jóge fi biñ ko nettalee saxaaba yi ñee ko ñee goo xam ne tax na ñu fàtte seen bopp fàtte liñ amoon borom dabaatal leen xamal leen ne leen am ngeen lu gën loolu waxuma leen li ngeen di jaamu ci at mi ak ànd gi ngeen ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam ne mooy yërmande yàlla ci kaw suuf waxuma leen weeru koor waaye genn guddi gi ñu wax leen ci qadr rek dundal ko moo gën junni weer yooyu ngeen di wax kon muy may goo xam ne dañ koo beral xeetu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam lépp jaam boo xam ne kon fekk nga ko bu mel ne baykat boo xam ne dafa taw ba bàq bi tooy xam ne loo ji rek mu sax bu baax ñun ñii ji nga dem di nelaw ñu ji ba bàq bi wow bu bañatee taw nag nga amee sa jiwu la mel wala boog bu ca déwén saa bu tawatee xanaa nga ji waaye fi ko xas ba dundal te dundaloo ko moom dundaloo ko yow raw na la raweel goo xam ne doo ko jotati lu dul ñu fekkeeti at yoo xam ne yow dundal nga ko te moom dundalu ko ah ku xamoon nag ëllëg na mu mel doo xeeb dara lépp luñ ne la mën na maye lu mat benn garaam ci tuyaaba dana la jaral sa bakkan bi dana la jaral nelaw dana la jaral noflaay dana la jaral waxtaan
ndax bu keroogee jaam bu gënoon a farlu da nga xeeb sa jëf bu keroogee jaam bu gënoon a farlu fii ci àdduna dana xeeb jëfam nee ñi ki dem àjjana day ki texe sax ci bàmmeelam te demagul àjjana buñ ko ne woon ñëwal dellu àdduna dana ko bañ ni ci juddu ñu ne ko ñëwal nekkaat liir dellu ci sa biiru yaay ndax xéewal nga muy gis kooka nag li koy jaral loolu lépp moo ci ko fa dellu si waat àdduna ngir jëf rek a tax ngir dabaatal jëf yoo xam ne bi bu delloo mu jëriñ ko njëriñ loo xam ne loolu lant lay doon muy sa alal joo yëkkati moo xam na nga ko sarax miskin wala nga jox ko waaye yàlla wala nga def ko ci jàkka wala nga xetlee ko aji lot wala ko jaaxle ku mu doon ndax diine yu'minuuna bil ghaybi gannaaw gëm kumpa wa yuqimuuna salaat ak taxawal julli matal ko wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun naa ci tegu li nga xam ne yàlla wërsëgal na leen ko nga yëkkati ci xol bu tàll ngir jëmm yàlla def ko ci yoonu yàlla ak na nga ko te defee rek yooyu yëpp lu ci nekk tuyaaba mënees koo xiyaat ndax ngëm moom dafay àgg foo xam ne ci ngëm mu ànd ak xam nit ki buy nelaw sax ñu di ko bindal tuyaaba buy nelaw sax ay cëram di tudd yàlla cëram yëpp du lamiñam rek waaye cëram yëpp ba ci deratam ay yaxam ak léppam day tudd yàlla kooku imaan ju sax moo koy maye ndax imaan mooy indi xol bu leer te xol bu leer mooy indi al ilmu laduniya daal ilmu laduniya mooy xam-xam bi nga xam ne lañu bind ca lawhu mahfuz sa xol dafa leer leer goo xam ne dafa mel ne seetu jàkkaarloo moom nga xam ne boo xoolee seetu bi di ca gis lale nga xam ne dafa jàkkaarloo moom kon imaan moom mooy jiitu lépp mooy sartu lépp al imaan nag bil xaybi ñetti daraja la ñu wax la rek nga gëm nangu amatu sikki sàkka mooy imaanul ajaayisi nit ki nga xam ne dégg nañu ne rek l'islam mooy diine dëgg ji yonent bu tudd Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni moo indi alquran ku def lii bàyyi lii bu keroogee nga dem àjjana mu dégg loolu rek gëm ko dogu ci amatul lenn lu mu ci xalaat ndax lii la muy war a nekkee wala lu muy demee dafa gëm rek ne loolu moom gëm naa ko rek ba mu wóor ko ne wóoru na ko wóoru goo xam ne ni mu xamee ne mu ngi dund fii mu toog mu ngi fi asamaan nañ ko tiim noonu la ko gëmee kooku mooy daraja ji nga xam ne mooy daraja imaanul ajaayib daraja jooju bu dëgëree dana àgg ci fanqal borom safara ak mépp mbugal bépp xeetu mbugal jëmm ji nga xam ne gëme na ko noonu am nag ay tegtal yu leer ci kaw xolam bu leer ba nga xam ne mooy yakaadu zaytuha yudhi walaw lam tamsashu naaru li nga xamee ne xol boobu noonu la nangoo xëcc leeruk yàlla mu mel ne essence boobu nga sotti ci aset nga koset almet jëme ca balay àgg ca ndoxum essence ba mu tàkk ndax vapeur yi jóg mooy alawti ko safara woowu naka noonu la xol bi nga xam ne bu set ba àgg ci dayub set noonu lay alawti ko leeri yàlla yi noonu la borom di xame yàlla ngëm googu mooy ngëm gi nga xam ne mooy gaawal jéggi siraat bu borom du ko xàmmeek ba nga xam ne julli ñaari rakka moo koy gën a jafe jéggi siraat julli ñaari rakka itam moo koy gën a tiis taxawaayu bis penc ba nga xam ne juróom fukki junne at la ci taxawaay ngëm gi nga xam ne nag moo mel ne jant bi te gëm yooyu yëpp ay martaba la yoo xam ne nit ki ci jëfam la koy jéggee mën na dem ba àgg ca dayo gëm ba gën a kawe mooy jant ngëm googu mooy jant mooy dayob ngëm nga xam ne nit ki àgg na ci yaqin dëgg mooy xaqul yaqin nag mooy ngëm gi nga xam ne da nga mel ne yaa ngi janloog li nga gëm moo taxoon Seydina Ali radiallahu taala anhu karamlahu wajhahu ne
buñ ñëwoon ëllëg la saa di taxaw it du tax ma sama ngëm dolliku dara du tax it sama jëf dolliku dara xam ne kon kooku àgg na ca dayob ngëm ak dayob farlu mooy ngëm gi nga xam ne daal mënatu la dolliku dara mënatu ca dolliku boo jànle woon ak suñu borom tabaraka wa taala it du dolliku mukk kooku mooy dayob ngëm martabay ngëm yooyu yépp nag jëf ak sellal ak bëgg lu baax rek moo cay àggale nit ki bu guddee fan yàlla dimbali ko gannaaw amoon ngeen ay laaj te waxtaan yi man fàtte woon naa ko sax ci takku saani suuf rek xale yi ñëw waxati ma ko xam na ko bi ma dogee it ma xaw a tawat ba xam ne defoon naa ne sax dima mën a ñëw waaye bu fekkee am na yenn ti laaj rek ñu tontu ci te dellu fii ji fekk nag lu mu tuut tuut baax na ndax nit ki lépp lu koy fàttali ëllëgam lu mu tuut tuut rek am na njëriñ lu tuut tuut am na njëriñ ndax day dàq li ñuy wax nuur mooy al inhimaak nuur mooy fàtte ëllëg fàtte traayu bàmmeel fàtte dekki di wéy ci sa dund rek ni bàyyima yi dunde di toppatoo say soxla ak say mbiri bopp yi fi àdduna rek fàtte lépp moo xool nag ko faral di waxee rek mu mel ne mbubb mooy sol di ko jaaree fu nekk léeg-léeg mu tilim bu tilimee dañ koy war a fóot mu setaat fóot bi mooy dellu ci yàlla ziyaare ay bàmmeel toog ci jàkka jàng alxuraan tudd yàlla ndax yooyu yëpp ay gànnaay la yoo xam ne ñooy dàq seytaane ñoom la jullit bi di xeexe seytaane ndax seytaane foo toogee féex defuloo dara rek mu ñëw ni muy ñëwee dana woo wala woo ay nit yi ñëw toog di waxtaan ak yi waxtaanu adduna wala mu xiir la yow ci nga dox ba fekk ay nit nga toog di waxtaan ak ñoom waxtaanu adduna ba jamono bu bari wéy te li ngeen di waxtaane lépp adduna la amu ci dara lu lay fàttali yàlla nga jóge fa dem ci beneen béréb itam lu mel noonu ne fa boo si jógee nag dem ci say soxla di ko toppatoo bu ko defee noor a ngoog noor mooy doo dellu si mukk amoon na benn jaamu yàlla bu doy waar boo xam ne muy bëgg a faatu nga xam ne senn saa su gën a gàtt moo ko dese ñu ne ko ban jaamu yàlla nga gën a xemmem ñu may la ko nga def ko ndax mu gën laa jëriñ ëllëg mu ne ñu waar ma menn masal rek ma dégg ko donte du ma ko mën a jëfe it mu gën a ndax tuyaaba ji nga xam ne moom la ndax lii sallallahu alayhi wa sallam nee na innal malaikata la tadaw ajnihataha li taalibil ilmi ridan bima yasna'u kuy sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb boo xam ne da nga fa laaj lu la lëntoon ñu wax la ko wala da nga fa dégg lu ñuy waare wala lu ñuy wax lu jëm ci ëllëg malaayika yi daañu bég ci yow ba ni nga xamee ne bu nit sañsee nga naan ko nga lal sa mbubb wala sa morso naan ko dama lay lalal noonu la malaayika yi defal seeni laaf lañ lay lalal yow mi nga xam ne yaa ngi dox jëm ci béréb boo xam ne da ngay sàkku xam-xam moo xam da ngaa jëm ci béréb ba wala da ngaa toog fi nga toog di ko sàkkoo ak noo ko mën a sàkkoo rek moo xam nu masala ma mën a demee kon lu ama am solo la gannaaw nit ki nga xam ne day wut lu mu xam itam jën ya ca géej ga sax dañu koy ñaanal di ko balul yàlla kon ba tey bëgg a dolliku ci xam-xam am na njëriñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan wax ne bu amee benn bis bu mën a ma fekkee te du ma ca dolliku xam-xam bis boobu yàlla bu ma ko fekkee noonu nag nga xam ne kon alquran dafa ne innama yaxsha allah min ibadihi al ulamaa'u suñ boroom moo nee na ñi koy ragal dëgg ci jaamam yi mooy boroom xam-xam yi maanaam mooy ñi ko xam yàlla nag mën na ñàkk a jóge ci dudul xol bu leer rek mën na koo maye xol bu leer boo xam ne bii dafa set nit ki bëgg yàlla mën na koo may mu xam yàlla wala fi dañuy léeb ne dafa amoon ñetti gaay ñoo xam ne dañoo bokkoon benn néeg di fa fanaan kenn ki nga xam ne day fanaanee julli ba biir set ki ci des day fanaanee nelaw ba biir set ki ci des day fanaanee ree ba biir set na yàgg ngeen koo dégg abid ak waliyu ak alim abid bi mooy fanaane jaamu yàlla di julli ak a sikkar rek ba biir set alim bi moom day fanaane nelaw waliyu bi day fanaane ree bi nga xam ne laaj nañ leen waliyu bi yow da ngay fanaane ree kii di fanaane nelaw kii di fanaane julli yéen daal seen mbir doy na waar te yéen ñëpp ni ngeen wuutee ngeen bokk benn néeg mu ne waaw man maay fanaane ree li may ree moo di ne rek waa jii di julli léeg-léeg iblis ñëw bëgg koo yàqal waaye borom xam-xam bii nelaw xandooram yi rek mooy dàq iblis bu ko defee bu ne bëxër ñett tiit dana daw xel yoo xam ne mooy tax ma di ko ree moom lay fanaane ree bu fekkee rek yoot ba bëgg a jege rek bu déggee kii ne xur rek
mu daal di daw xel woo xam ne day tiit moom laay ree nag xel boobu laay ree. jërëjëf sëriñ bi yàlla nga fi yàgg na nga yàgg suñ kanam. sëñ ma Yaasin Ngom moo jëkk laaj moom nee na dafay laaj ñaar rakk yooyu sëriñ bi wax ne ba xam boo jullee boo safaa witar ba pare nga koy def wala déet muy laaj bi muurum koor ndax bu jant bi soo ba weeru feeñ mën nga koo génne wala déet. julli guddi bu dee ci weeru koor bu dul ci weeru koor bu dee leelatul xadar bu dee leelatul xadar yépp sopp nañu mu tóol te benn bi nga xam ne moo koy tóolal mujj mooy wéetar kon li ñu gën a sopp mooy li ngay julli lépp nga julli ko ba noppi soog a wéetar muy benn rakka boobu. lu dul nga xam ne yow da ngay nit koo xam ne ku faral di ku bari nelaw la doo faral di yeewu bu ko defee nag nga safaa julli wéetar bu la yàlla yeeyee ci guddi gi nga julliwaat waaye bu ko defee itam nag da nga am ngëneelal julliwaat guddi waaye ngëneelal mujj benn rakka mu tóol dana la faat ba tax ne kon su fekkente ne yaa ngi dundal laylatul qadri nga julli li ngay julli lépp ñaar rakka yeeg yëpp ba noppi soog a wéetar moom la ñu gën a tànn.